yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye. jërë ngeen jëf. L'Observateur la ñu koy dooree dikk ak ñun ci mbiri Aminata Lô Dieng mi nga xam ne tey ji la ñu ko war a defeere ca parquet ba yéenekaay bi dikk nag ñun ca tuuma ya ñu koy toppee dikk nag ñun moom L'Observateur it ci mbirum Diary Sow diggam ak Serigne Mbaye Thiam relation ba ak na mu demee xame geek la tax Serigne Mbaye Thiam bàyyoo ko loolu lépp mi ngi ci L'Observateur dikk nag ñun moom L'Observateur ci ñi nga xamante ne ji dañuy bëgg doom léeg-léeg coono ba ñu cay daj am na sax ku defub seede jëm ci ne moom fay na $2,5 millions ngir mën a am doom. Les Échos dikk ak ñun ci mbiri maanaam ñi nga xamante ne ji ñoom la ñuy rob ci armeel yi ci at mi ñu génn lim ba dafa yokk ne boo jëlee armeel yu Touba yi ñu fa suul ci ay góor ëpp nañu fukk ñi nga xamante ne ji ñoom la ñu fa denc ci ay jigéen. Lat Diop njiital LONASE maire bu Guédiawaye dikk nag ñun ci waxtaan boo xam ne seq na ko ak yéenekaay bii di Les Échos. Le Quotidien ñëw ak ñun ci jafe-jafe yu suuf ak coow yi ñu ciy nemmeeku li mu gis moo di bari na daal ñol-ñol joo xamante ne ji ñi ngi ko ciy gis lu ëpp ñetti téeméer ak juróom-ñaar ci ay cas suuf yoo xamante ne ji yu ca nekk coow a nga ca. Enquête xëy ñun ci couvre-feu beeg li mu jur ne loraange ci wàllu koom-koom gi rawatina ñi yëngu ci secteur informel bi ñaxtoo ki xultu mi ngi ne kurru jëme ci ñoom. Ismaïla Madior Fall ci xët mu njëkku la yéenekaay nee na président Macky Sall li mu bëgg mooy ñu amali local atum 2021 wax na jëme ci chef de l'opposition ana kan la jamono ji. Libération dikk ak ñun ci mbir mu doy waar di benn élève bu toll ci fukkat ak juróom boo xam ne nee nañu nijaayam moo ko doon yekkataan loolee ñu bëggoon ko nëppal ndax sutura. lii Quotidien ñëw ñun ba léegi ci wàllu suuf ak yëf ni mu demee xam la ne sagara ngay xeeñ ci réew mi ne foo ca dem rek daanaka coowal suuf nga fay nemmi ko. Réew mi Quotidien dikk ak ñun ci cas grave yeeg lii di variant britannique beeg mbiri cas de décès yi ni ñu yokkee ci réewum Sénégal ndax Covid 19 bi njiital SNEIPS mi ngi def le point. Source A li mu xëyee mooy quantité exacte bu ñàkk yi ñuy séentu ak anam yi ñu bëgg a ñàkkee nit ñi coronavirus bi ak nañu cay doxalee organisation mondiale de la santé joxe na réponse maanaam tontu li. Sud Quotidien li mu xëyee moo di mbiri état d'urgence sanitaire ville yi ñu bëgg a jëlee fii ak élection locale yeeg yu ni mel xëy nañu xamal ne kon état bu Sénégal jaaree ko ci Ismaïla Madior Fall indi na ci ay leeral. La Tribune li mu xëyee mooy jafe-jafe yi ñu am ci réew mi ngir mën a dakkal law coronavirus gi bombe communautaire la gis ndax lu toll ci junni ak téeméer ak fanweer ak juróom-benni cas am na ci réew mi ci diirub juróom-ñaari fan. njiitu réew mi Macky Sall nekk ca ngan ci réewum Turquie Soleil national xëyee ko xëy ñu xamal ne Abdi Ibrahim yéene moo di implanté wu fii ci Sénégal. Walf Quotidien dikk ak ñun ci kàddu yu mu jëlee ci kii di Ismaïla Madior Fall wax ci mbiri mandat Macky Sall suppression ville yi ak it lii di état catastrophe naturelle moom Ismaïla Madior Fall ma nga koy waxtaanee. ñu ñëw ci wàllu tàggat yaram record xëy wàllu Ligue 1 Teungueth FC yéenekaay bi nee nañu dañu ko duma 2 bal ci dara jaraaf jamono ji kon ma nga jëm ci derby du Cap-Vert mooy ni ko yéenekaay bi tuddee. Stade la mu xëyee mooy fële nga xamante ne moo di ca Espagne football ba fa am ak Suarez mi nga xam ne démb dugal na 2 but ab équipe am tege ci yoon ngir gagné kon ngir jiitu ci boppu championnat boobu. Sunu lamb la ñu koy jeexale dikk na ak ñun ci Lac de Guiers 2 ak yéene ji mu am ngir maanaam ngir am ndam mu gis ne Eumeu Sène mi ngi jëm ci combat bu compliqué loolu gis-gisu sunu lamb la.